mbokki internet yi taamu NCTV Sénégal daleen ak jàmm ci xibaar ginnaaw bu mu génnee àdduna Daba Boye Ndella Madior Diouf nag def na sorti tey janoo ak taskati xibaar di leen xamal ni maanaam Daba Boye génn àddunaam gi négligence médecin yi daf cee am ndax ginnaaw boobu muy dem ci hôpital boobu buñ ko taxaw woon amaana lii am nii du am ñim ci jam duuma nag mooy hôpital Youssou Mbargane ba nekk ca Tëngéej mi nga xam ne ni maanaam li rey Daba Boye mi négligence médecin yi nga xam ne moo taxoon 11 bébé gaañu ca Tivaouane loolu moo waral lii Daba Boye mi génn àdduna moom Ndella Madior Diouf nag def na ay révélation yu garaaw kenn xam ne maanaam santé bi dañ koy businessé maanaam Sénégal fii ko fi feebar yaa ngi ci erreur sa bakkan génn àdduna la gën a jege ka dundaat moom Ndella Madior Diouf moo def révélation yooyu ginnaaw bu mu doon daje ak taskati xibaar ni ki tey ji ba tey ci wàllum xibaar lu jëm ci wàllum politique waa Yewwi Askan Wi nag ñoom xeewoo nañu ndaje ni ki tey seen kàddu Déthié Fall di xam le ni manifestation bi nar a amal vendredi 17 juin bii di ñëw fële ca place de la nation ñaari manifestation la nar a doon ndax beneen war naa am ca Ziguinchor Ousmane Sonko nag teewloon ca ndaje ma tey ndax dafa amoon ngànt ak Khalifa Sall waa Benno Bokk Yaakaar gont tontu waa Yewwi Askan Wi xëyoon di wax ni xalaatuñ leen a bàyyi mbedd mi lu mu laaj dinañ ko def waa Bokk Gis-Gis di leen xamal ni muy Yewwi Askan Wi di Benno Bokk Yaakaar moomuñu réew mi élection yi dina am le 31 juillet bi ñu ko jàpp pont cafétéria ba nekk ca Yaraax bu ngeen xëyee dégg ñu ne daan la bu mu bett kenn askan wi fa dëkk nag ñi ngi sàkk ci autorité yi ñu jóg ci balaa làmbaay di ñam ñu fàttali leen ni pont boobu moo dox diggante Yaraax ak Maris boo jógee Parcelles jëm si Yaraax ci pont boobu ngay jaar ca pont boobu moo tiim teer bi kon nag autorité yi war nañ cee jóg ñu fàttali leen ni ay weñ ñu néew moo téye pont boobu ca pont boobu nekkul pont bu ndaw pont bu mag la ay camion ak oto yu mag ak oto yu ndaw yépp di sa jaar kon nag war nañ koo defar balaa làmbaay di ñaaw